njiitum réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye réewum Sénégal di màggal bis bi ñu jagleel wàllum garab di journée nationale de l'arbre ci dibéer bi ñeenti fan ci weerum août atum 2024 te lancement officiel bi di amee ca Touba ci teewaayu njiitum réew mi waaye li ñu mel law ci réew mi ba fa si mel ni ci département bu Kër Massar ak kili di Makhtar Diop Aldo di jaraafu Kër Massar jël initiative jëmmal bis bi ak njëmbatum ay garab di loo xam ni nekk na si sax laata ñuy wootee bile bis. waaw d'ailleurs dañuy gërëm président di jël initiative ci journée bi surtout fa mu koy defee ñoom gën am soxla nañ ko trop muy Touba ñuy profiter ci occasion bi di rendre hommage di nuyu suñu xalif général Sëriñ Mountakha Mbacké moom ñu invité nañu fi collectivité léegi bu ñu ànd ak grand Serigne dem fa mu am taxawaay trop ci njaboot gi ndax ku nekk gis na li muy daj bu problème amee Sénégal surtout bi fi Covid bi amee tey nag dama ne li président di def te mu fekk ma ci dama koy gën a jëmmal li garab yi ñu doon jëmbat ay limo Tahiti la boo xam ne waa Eaux et Forêts laa ko jënde mu ànd ak ay mango greffé ma jël un technicien boo xam ne il s'y connaît c'est un sachant ñu ànd fii pour jëmbat tey aussi dama ne comme suma doom bi mi ngi dooru ñëw ñu ànd ñu ñëw jëmmal bés bi fii mooy tool Jaraaf unité 5 Kër Massar c'est à l'intérieur de Kër Massar ñu ko daan wax dex gu mag fi ngeen gis ni fi lay bay kànja dañ fi bay mboq ci nawet bi fi la ñuy def culture donc lépp lu ñuy consommer kër ga ci nawet bi fii lañ koy bayee xale bi moo fi nekk ñu wax Assane léegi damay xaar ba garab yi xaw a dëgër pour ma indi firnde yi ñu gàbb ko kon li ñuy wax dëgg la arbre fruitier muy mango ka muy limon au lieu que ñuy jëmbat ay neema yoo xam ne amul benn njëriñ suñ fu jógee dinañ dem ci biir tool bu njëkk bi booba xam ne ay koko ñoo fa nekk ak ay limon mais tey daal objectif bi jëmmal bi suñu présence fii mooy li nga xam ne président jël na ko ñu wax na ko ñu ànd si ak moom loolu rek moo waraloon suñu teewaay tey